بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين الحلقة الثالثة عشرة. gis ngeen Malick mi ngi noonu ba tey di jéem a bëgg a jot ci Youssouf rek waaye église bi mi ngi noonu mooy maabat bi Youssouf a ngi noonu ànd ak Zulayqa léegi nag lan la ñuy wut si fii daf ko war a xamal nag ñii lan lañ gëm ak nu ñuy jaamu seen yàlla yi. هذا هو معبد الإله. fii mooy église yàlla ñuy wax Amun. نحن اليوم نشارك في الشعائر الخاصة بإيقاظ آمون ñun nag dañuy الإله الأعظم في بلاد مصر. تقصدين أن آمون إله المصريين الأعظم أمضى ليله نائما؟ kon da ngaa bëgg a wax ni Amun moom day nelaw الآلهة التي تدنوه رتبة mu ne waaw تخلد ليلا dafa am وكيف يصنع العبد الذي daraja ju يرغب kawe kawe joo xam ni fi lay wéetale boroomam waaye day nelaw guddi gi. على العبيد أن يتأسوا mu ni ko بآلهتهم jaami nag moom dañoo war a roy seen yàlla yi di leen déglu. لقد خصصت الآلهة النهار لاستقبال عبيدها yàlla yi guddi yi dañuy nelaw bëccëg yi dañuy taxaw nag di xaar seen jaam yi pour faj seeni aajo. إلى الداخل. dugg leen ci biir kon gis nga li ko Zulayxa wax nee na ko Amun moom guddi gi day nelaw waaye bëccëg gi day teeru ak a tatagal ñi nga xam ne ñooy ay jaamam. gis ngeen kalimama mi ngi noonu seen ginnaaw gis ngeen mbokk yi Malick Ngoog. لا يسمح بالدخول إلا لأتباع الإله آمون ñi topp وأهالي yàlla مصر. Amun rek lañ ñoom la ñuy bàyyi ñu dugg fii ñu ko gëm rek. ممنوع دخول الغرباء. ñi fi dëkkul dañuy tere ñu dugg fi kon dellul ginnaaw. قبل بدء الشعائر bala ñoo tàmbali liggéey bi يجب على جميع الكهنة أن يغتسلوا ñëpp dañuy sangu ba set mooy إنهم église عازمون على الدخول إلى حرم المعبد. ñëpp nag dañuy mën a dugg ci xarum bi nag fi nga xam ne fi lañuy jaamu yàlla الكهنة ku dul لا يسمح ku dul لأحد labbe yi من daal الناس بالولوج waroo إلى dugg ci biir ku dul labbe yi doo dugg ci biir église bi ñi des ñëpp ci biti la ñuy taxaw. dégg nga la mu ko waxoon mu ni ko ñoom labbe yi nag ku ci nekk da ngay sangu ba set sol ci ndox mi nga xam mooy ndoxu niil bi bala ñuy يستخدمون تلك العدة jaamu لغسل yàlla. الإله آمون ñu dañuy préparé nag pour sang yàlla ji ba mu set solal ko yére yu set ويجملونه daal di ويطيبونه koy xeeñal مستخدمين أزكى العطر xeeñal ko parfum bi gën a كي neex يكون مهيئا ndax mu كي nekk benn يعبده كل préparation bu mag boo xam ne ñëpp danañ ko mën a jaamu. هل تعنين أن الناس لا يستطيعون xanaa da عبادة ngaa bëgg a آمون wax في ni خلواتهم nit ñi أو في mënuñoo غير هذا jaamu المكان؟ Amun ci seeni place bopp seen wéetaay لا. bopp wala seeni kër mu ko إذ déedéet. يتوجب على العبد أن يتواجد داخل jaam dafa war المعبد a بين ñëw ci يدي église إله bi آمون ليمجده. fii yàllaam ji nekk fekk ko fa pour mën koo jaamu kon kenn du ko defee sa kër. لكنني سمعت أن man الإله nag li ma موجود déggoon في mooy كل مكان. yàlla fépp la nekk loolu laa déggoon nga de gis nga laaj yi muy commencé placé nee na comme waa ji ni ko Zulayxa ne ko ñëpp dañoo war a ñëw fekk si yàlla yi jaamu ko mu ne ko man nag
xanaa kon kenn mënta jaamoo yàlla ci biir këram wala ci wéetaayu boppam mënu ko déedéet ku ci nekk da ngay ñëw fii jàkkaarloog yàlla ji jaamu ko mu ne ko man ma yaakaar ne yàlla fépp la nekk te bu yàlla nekkee fépp ku ci nekk mën ngaa jaamu sa yàlla fa nga ko sentiré mu ne ko déedéet fii daal li fi am mooy dañuy ñëw ci yàlla ji fekk ko fi mu nekk daal di ko fi jaamoo ñaane ko fi seen soxla dañ ko da nga gis nga alixmaahu mi ngi nii mooy kilifa église bi moo jiitu noonu ci kanam léegi nañu xool fan lañ jëm léegi nag ci yàlla ji lañ jëm ndeysaan daa mel ni foofu lañ ko denc de gis ngeen mi ngi noonu kooku nag mooy Amun wala loolooy Amun yàlla jooju ñuy mooy Amun mbokk yi kilifa gi mooy alixmaahu moo jiite église bi mooy làbbe bu mag bi ñu seet lan lay déyaaleeg yàlla ji ñu déglu ko أيتها الروح العلوية المحلقة في السماوات يا روح إلهنا آمون ارجعي إلى بدنك الأرضي وسفلادية كي تسوسي بيدك القادرة من جديد شؤون عبادك أيها الإله الأعظم آمون الكبير أفق من سباتك في هدوء وسكينة أفق من سباتك في هدوء وسكينة ndeysaan yàlla ji day nelaw de moom la loolu lañ jàpp waaye yàlla moom la yàlla dëgg ji moom la taxuduhu sinatun wala nawm subhanahu wa taala yàlla dëgg ji muy Allah moom nee na la taxuduhu sinatun wala nawm du gëmmentu du nelaw waaye ñoom gis nga ñii ñoom nee na yàlla bu guddi gi day nelaw bëccëg mu dalal ay ganam léegi nag lii mooy xarab yi ni mooy lekk yeeg naan yi ak yi nga xam ne moom la ñuy indi pour yàlla ji defal leen barkeelu ci mosal leen ko ñu doog a commencé jël xéewlu yow Amun mu mag mi اعمد إلى هذه الهدايا المتواضعة والقرابين فتناول شيئا من لبها ومصارفها المعنويين وبارك فيها لأهل الأرض الله أكبر nee na yàlla ji day lekk mos ci bu ko defee nag ñoom ñu daal di doog a commencé lekk kon waa léegi doy na yàlla ji mooy na ma dem leen jox ko ñi nga xam ne mu ñooy làbbe yi ak nit ñi ndaxte yàlla ji mos na li muy mos ba pare allahu akbar mbokk yi looyu dëggantaan ay naxe la gis nga ay naxe la de ndaxte nee na yàlla ji ñam na ci ba pare kon dem leen ngeen yóbbu ko ngeen jox ko nit ñi ak làbbe yi bu ko defee ñoom ñu doog a lekk léegi nag andi nañ matériel yi nga xam ni moom la ñuy changer yére yàlla ji ndax bala ñu koo génne danañ ko changer ay yére parfum ko tusgal ko defal ko lépp ndeysaan doog kaa génne koo xam ni dañuy yëngaaral mënul boppam dara lu mu def dañ ko lu xew ci jëmmam ji dañ ko koo defal ba pare nga tourné di ko jaamu loolu dëggantaan mooy ñàkk jëfandikoo sa basiira mooy sam xel gis nga dañ koy nettoyage baa ngoog moo tax ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Makka bu ñu musaane def lii mu leen koy tere ñu ne ko ñun kat ma na'buduhum illa li yuqarribuna inda allahi zulfa salaw ñun jaamuñ xërëm yi lu dul mu jégal ñu yàlla ju mag ja rek loolu rek lañ ci jublu waaye mooy wasila maanaam jokk ci yàlla ji mu jokk ci fële mu jokk fële
dem ci yàlla direct moom ñu ne dafari tax te loolu yaakaar naa julli ñu sax xaw na leen a laal ndeysaan yàlla direct moom déedéet mënta nekk faaw nga aju ci fenn kooku aj la ci kenn keneen ka aj la ci kenn ba kere ngay àgg ci yàlla nga mën a jot ci yàlla te yàlla ni déedéet wabtaxu ilayhi alwasila sàkku leen jokku ci yàlla te mooy seen jaamu yàlla yu wér sàkku leen jokku ci yàlla te mooy ngeen jaamu ko jaamu gu sell gu leen mën a jokkale ci yàlla ci seeni jëf yi nga xam ni mooy jëf yu sell ndaxte nee na woon huwa aqrabu ilaykum min hablil warid yàlla nee na maa leen gën a jege seen bu mi xol yi kon soriwuma leen jege naa leen lool wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani waaw suñ la laajee ana man yàlla nee leen yàlla ku jege la dana nangu ak a wuyu ñaanu ki nga xam ne moo koy woo kon nit fu mu mënti tool rek mën naa jokku ci yàlla mën naa ñaan yàlla ay soxla mën na koo jaamu fu mu mënti tool mu wéet wala mu wéttaliku mu sori wala mu jege kon ñu ngi noonu nag defar nañ yàlla ji ba noppi ñu ngi noonu nag ànd nag fas yéene génn yàlla ji ndeysaan waaye mbokk yi xool leen alixmaahu du génn xool leen nga foofu mu taxaw da ngeen xam nag moom lu muy def lu tax génnul mu ne ngi noonu ñuy womma di yóbbu Yusuf jaaxle na de mbokk yi ñëpp sëgg nañ waaye am na ku sëggul daa mel ni de xool leen waa ji ndeysaan xool leen ko moom Youssouf lay xool ndax sëgg naam déet mi ngi def waa ji siñ ci bopp bi naan nga xoolal kële ñëpp sëgg nañ ba mu des moom waaye du lay xaan koy jéem a xëcc waaye Youssouf di def loolu moom xamu ko ndaxte rukkoo moom yàlla lañ koy defal asjudu lillahi wa abudu yàlla nee na ngeen sujjóotal yàlla ca jaamu ko gis nga Amun ni mujj rafet de man de niñ ko tafarale kenn mosumaa gis taar bu mel noonu rafet na lool de dara gënu kaa rafet ألن يسرق الناس الذهب والحلي التي عليه؟ mu ne waaw xanaa du nit ñi ba duñ sàcc or yi ñu ko takkal mu ne ko déedéet dañ koy garder kenn du sàcc or yi kenn du ko mën a jël. حري بالكهنة أن يراقبوه. kon kay dañ kon de war nañ ko aar عليه اللصوص ونهبه. bala ko sàcc yee jël la ñoo sàcc yee jël or yi. كنت أظن أن الإله أمون هو الذي يحرسه. man damaa yaakaar ne yàlla ji mooy aaraate sax. لكنك الآن تقولين لي. waaye yow da nga maa wax ni ma moom moo gën a soxla ci ñu aar ko. noonu luy. أمون هو أحسن وأهم الأشياء. nee na ko lépp lu nekk ci kaw suuf moo ko moo ko yeeyoo kon dañ ko war a aar nag moom lépp moom. بورك فيكم من عباد طائعين. barkeel la yéen jaam yi nga xam ne topp ngeen seen borom. man maay seen yàlla ju mag ji. وقد عدت للتو من منامي بالليل. yeewu naa ci samay nelaw ànd ak dal. ليسوس شؤون العباد. ngir seetlu ak mbiri jaam yi. جاءت إرادتي. sama coofeel nag. أن يتنفس الصبح. moo tax suba gi di nooyi. وينبلج ضوء النهار. moo tax sama coobare ci la bëccëg yi doxe. اذهبوا واشتهدوا dem leen ngeen góorgóorlu ngeen liggéey. dem leen góorgóorlu leen ngeen liggéey ngeen jaamu ndax ma mën leen a jox seen wërsëg wi yow Amun mu mag mi seen Youssouf gis na premier paragraphe ci wàllu niñ koy jaamoo am na ay question yu mu posé ay laaj yoo xam ni am na yu ci Zolay xaasoon waaye am na yoo xam jaaxal na ko ne ko yow sama maa ngi jéggalu kii mooy Amun mi wax ak nit ñi est-ce que Amun na doon wax ak nit ñi ah déggoo ko woon waaw dégg naa kay waaye nan ay aw xeer nan lay waxee Amun du xeer de benn ruux la boo xam ni dafa jëmm rek jëmm joo xam ni jëmm ji ngay gis waaye ruux gaa nga ca biir kon moom du xeer maa ngi jéggalu
أمون إله مقتدر وغني عن الأشياء. yàlla ju mag la bu man la. لكنني اليوم رأيته waaye man damaa gis ne lu bëri daf kaa soxla moom. إنه يحتاج إلى أن ينام daa laaj nelaw وإلى من يغسله daa laaj ku koy sang di ko solal ay yére di ko taararal. إنه عاجز عن الحركة mënta إلا yëngatu بمعونة daa من lot. الكهنة عاجز عن أن يحمي نفسه من السرقة لا يقدر على شيء moom بمفرده mënulu boppam dara. يحتاج إلى المكان dafa laaj palaas والزوجة laaj والأولاد soxna وأشياء laaj mbir yu كثيرة. bëree bëri. تقصد أن dangaa أمون bëgg a wax أشد ni فقرا منا moo ñu gën a soxla dafa قادرين ñàkk. على أن نسير comme ni ونلبس ñun ni ñuy doxee solal ونتزين suñu bopp yére defal ونغتسل suñu bopp lépp. بأنفسنا. ما ne رأيك؟ ah non bu dul loolu kon lu am luy sa xalaat yow. ah ñëw na ci أحسست بالعجز nee na ko أمامه. tey damaa yëg ak yonjax sama kanam ak ظاهر yooyu. الأمر أنه مجرد waaye ولد kii du xale kese waay. لكن الكثير من bari na أسئلته laaj yu ma laaj yoo xam قد ni أعيتني sonal na ma lool laaj yu bëri. فعجزت عن الإجابة عليها. mënuma ko woon معظم a الإجابات tontu لم تكن مقنعة لي. ndaxte mënuma ko woon a tontu bu ko convaincre bu ko maanaam bu tax mu nangu xale bu ñëw la daal wax dëgg. لا تقلقي. bul jaaxle sama soxna. سأصحب يوزرسيف معي إلى danaa ko المعبد yóbbu ca وأعلمه église ba كل شيء xamal ko lu بنفسي. bëree bëri ndax day doog a ñëw yu bëri xamu ko naa ko xamal. gis nga kon Zuleyxa ba mu fa jógee li mu wax jëkkër اسمع ji ما سأقوله لك. mën naa déglu li ma lay wax. لقد جعل الشك sikki sàkk daal يساورني mi ngi ñëw sama bopp bi. حول surtout jaamu gi ربوبيته. ñuy jaamu amul man daal vraiment jaaxal na ma ah rey na ko nag ndaxte moom gëmul yàlla yi. لقد أصبح الصياد طريدة ah طريقته. rëbbkat bi li muy rëbb mi ngi koy bëgg a jàpp de. ألم يحن وقت الطعام؟ xanaa heure lekk jotul. أتدور جوعا بحيث xiif أستطيع naa أن xiif goo أبتلع xam ni بقرة man dong بمفردي. mën naa lekk aw nag man mën naa ko lekk ba mu jeex. nga Youssouf léegi programme lekk bépp moom lañ ko jox. الطعام جاهز يا علي يا مقر. xéewal gi de lekk gi pare na yow kilifa gi mën ngeen a jàll si ngeen xéewlu. ndeysaan mbokk yi gis ngeen Youssouf jóge na ca église ba ànd ak Zuleyxa waaye la fa Zuleyxa dégg lépp ci laaj yu ko Youssouf laaj ci wàllu la nga xam ni ëlëm na ko ci aw xeer nan lañ koy jaamoo di ko defar lépp ca soxlaal ca daanaka mu néewle loolu nett na ko jëkkër gis ngeen góor gi liggéeyam bi pare na foofu mooy baytul ahzan noonu la ko tuddee daa dem fa nga xam ne fa lañ jaarale woon Youssouf bañ koy yóbbu ba ko mag yooyu yóbbu mu tabax fa ab néeg ni léegi fa la dëkk ba kere Youssouf di del si waat di ko fa fekk liggéey ba nag la ca gën a yéeme mooy kenn jàppale ko ci parce que dafa wax bu ko kenn jàppale dafa mere njaboot gi moo tax nga Seydina Yaaqub mi ngi noonu yooyu ñu déglu xale yi nag laa bi mi ngi ci kanam انتهى أبونا من بناء dañ بيت bàyyi pare na ca أحزان liggéey ba de baytul ahzan pare na ci de ولم يسمح لنا mayu بأن ñu sax نعين. ñu dimbali ko ci liggéey bi te ñun ñoo ko daan jàppale ci bépp liggéey gis ngeen mbokk yi yoon wi la ñu jëloon ba ñu yóbbu Youssouf bàyyi ja dem ba ca wet ga mu tabax fa am nekk ni moom fa la dëkk léegi dëkkatul ci kër gi bàyyi na njaboot gi des mu wéetu foofu ak yàlla xaar fa Youssouf ba mu ñëw waaye gis ngeen Benyamin a ngi noonu xale la هذا هو بيت fii mooy bay kërug ñu jàq ñi سأمضي داخل هذا dinaa des الخوخ ci ما بقي biir من أيام li des ci حياتي sama dund yëpp fa laay des fa laay féete وسوف أذرف الدمع على فراق dinaa يوسف tuur ay deret rongooñ ay rongooñ Safa ci sama Armuk. tàqalikoog Youssouf هذه الطريق منتظرا عودته maa ngi toog ci yoon wi di ko xaar ba kere muy del si waat bay أبي booy هل حقا تظن أن est-ce أخي que dëgg يوسف yaakaar nga ne سيرجع إلينا Youssouf dana غدا؟ ñëwaat bis ci bis yi لا ريب في sikk sàkk amul ذلك ci loolu gëm naa loolu man يتوجب علينا أن نبقى متأهبين war nañoo ليوم xaar عودته. préparer benn bis bi Youssouf di ñëwaat ألن تنسى يوسف ay يا waay نبي sama الله؟ sëriñ tey nga fàtte Youssouf yow yonent bi وكيف لي أن nan laa koy أنساه fàtte لو أنه كان ميتا bu fekkoon dafa وقتيلا dee wala ñu rey لقعدت ko في sax عزائه وانتهى mbir الأمر mu jeex kon man ma mën koo fàtte أما الآن فلست أعلم بأي waaye man حال damaa xamul dëgg daal ci lan la لا nekk أنفك وأسأل نفسي عما يفعله في ساعة li ko dal man loolu laa bëgg أي laaj ko بلاء نزل به ban musiba moo wàcc sama kaw هل وقع أسيرا بين أيدي قطاع الطرق ndax أم est-ce que اختطفه mujjewul ci المكاسون loxoy agresseurs yi واسترقوه هل أجبروه على est-ce que العبودية delloowuñ ko def ko ab jaam جائع هو أم est-ce que daa شبعان xiif wala daa mar أم مكتسب ndax mi ngi solo هو أم wala عريان ndax yaramu neen la def هون عليك يا نبي الله. dalalal sa xel yow de yonent yàlla لماذا dalal تعذب نفسك lan إلى moo tax هذا ngay mugal sa bopp ci lii الحزن على موت الأحبة ينقضي لأجل non non أما ألم الفراق والهجر في tàqalikoo moom المخلد mënees na ko muñ waaye tàqalikoo goo xam dootu xamoo ka nga tàqalikool fu mu nekk سأستعين بالصبر waaye li fi des mooy ma dimbali وسوف ko أفني أيام muñ الفراق والهجر waaye tamit على ak samay أمل bis yi nga xam ni وصبر. tàqalikoo na ak sama ba gàdday na ma moom sama doom dem danaa des ci kii ba mbokk yi góor gaa ngay dugg allahu akbar mbokk yi góor ga dugg na fatu na ca néegam ba nag xalawaat yi mu war a def jaamu yi mu war a jaamu yàlla ñaanam yi mu war a ñaan nee na li des ci dundam yëpp foofu lay des di xaar Youssouf dellusiwaat ndaxte
suñ borom xamal na ko ni Yuusuf deewul waaye la ko metti mooy xamul ci lan la doomam nekk ndax jaam lañ ko def ndax lan lañ ko def waaye mbokk yi buur baa ngi noonu di génn nee na ndax saret bi préparé na ndax dafa bëgg a ànd ak Yuusuf. هل أنت مصر على أن تصحبه؟ ndax kontaan nga ci ànd ak Yuusuf. waaw kontaan naa de. لقد سمع أمين Amin حوطب am na yum dégg ay mbir. سأخذه إلى أمين dama ko bëgg a yóbbu ci Amin حوطب Xawtib mooy buuru mag bi mu waxtaan ak moom. أعتقد أن هذا لا يجدي. loolu de daanaka du لا jëriñ dara. تظن أنه مجرد non non moom xale la. إنه ليس كالأشجار nee na المعمرة bokkut ak garab yi de. لا زال فتيا ومرنا xale bu muus ويسعى la أن xale bu ñuy يقوم waajal عوجاجا préparé la. متى ما كلمته سيتعرف إلى saa yu ma عظمة waxtaanee ak moom عقائد أهل مصر وقداستها dana xam màggaayu pas-pas yi nga xam ne moom la waa dëkk bi gëm. su way noonu préparé nañ ko mu war a ànd ak nag. فتانا يوزرسيف هل أصبح جاهزا؟ ndax Yuusuf pare na على أتم الجهوزية ni ngeen ma لألتزم أوامر عالي préparé المقام. naa ba pare noppi naa yéen laay xaar yow kilifa gi. léegi nag gis nga beneen tourisme bu mu war a def mooy war a génn nag comme que demoon na ci église ba bii ba day dem ca kilifa ga nee nag أعتني بنفسك sareet yi dafa garaaw nag sareet yi nag dafa dangereux. لن يصيبه مكروه da nga لا moytoo تقطي gaañ أبدا mu ne ko bu ko dara du ko dal naka سأحرص على إجلاسه إلى dinaa ko الجوار teg ci داخل sama wet الغرفة أنت ba du أيضا daanu أعتني yow بنفسك. tamit sëriñ bi na nga bàyyi xel sa bopp nag ndaxte fasu naaru góor yi dañoo gaaw lool te sareet bi gis nga ni niñ ko taxawalee boo ko bàyyiwul xel rek mën naa daanu ndax moom miinul sareet xamul sareet kon na nga ko wattuwaale su fa gi noonu léegi mi ñu koy yóbbu ci ki nga xam ni mooy Amin Xawtib Athani ca mooy ñaareelu Amin Xawtib xam ngeen ni Égypte ci seeni buur dafa am ay tur yu ñu leen di jox Amin Xawtib awwal Amin Xawtib Thani Amin Xawtib Athalis ba mu jeex bi nga xamee ni jamono yi su passé nañ léegi nag ñu ñëw ci jamono yi faraayina yi bi ñëwee bi yent yàlla Moussa ñëwee ñuy wax Firawna noonu la demee yaakaar naa ngeen jàngee ci alxuraan da ngeen ko gis. جنود أمون حفلة من المتغطرسين ومثيري المتاعب والطامحين إلى السلطة. buur yi nga xamee ni mooy. هذه المخازن تابعة لمعبد الإله nee na آمون. lii yëpp nag yàlla Amun lañ ko fi bàyyil. كل عام ay يحفظ magasin la القسم moo ko moom الأكبر من ak غلات mu jot بلاد danañ leen مصر génneel داخل seen هذه wàll المخازن. ci mbay mi ñu defal leen ko fii ñoom ñoo koy dundee. كأنما هؤلاء الكهنة لا يشبعون. daa mel ni daal kii ñoom duñu xiif duñu suur ñoom la bay duñu suur lekk rek la ñuy def mi ngi koy présenté dëkk bi nag di ko wan dëkk bi. ذاك البستان fii ay لآمون tool la Amun moo ko moom yàlla ونسوتهن زوجات soxna yi في ay الظاهر. soxnaam lañ. سبق لي أن رأيت المزارع man gisoon naa التابعة tool yi لأمون قرب نهر النيل. nga ak niil bi أما yëpp تلك البهائم التي سمنت muy xar yi nga xam dafa فسوف duuf تملأ ذات يوم بطون dana الكهنة. feesal biiru yi nga xam بهذا ne ñooy الوصف lapp لن yi. يسمح الكهنة أن يهدد أحد مصالحهم kon أو kay ñoom يعرضها kay bu لخطر teraanga bi ñu am الزوال. kay waruñoo tooñ kenn waruñoo def وأي kenn dara عقيدة ستؤمن منافعهم ndaxte ومصالحهم lépp loo غير xam ne seen عقيدة intérêt أمن. la mën nañ leen ko bàyyee ca bàyyi leen nag li nga xam ne mooy pas-pasu Amun bi kuy gëm nga gëm waaye nag ñu fexe ba comme que teraanga yëpp defal nañ leen ko ca ñoom labbe yi ñoo koy mujjee wax dëgg yàlla mën nañoo bañ a tooñ kenn kon seen xel war naa dal ñu respecté seen église rek bàyyi nit ñi seen jàmm nag ñu am seen liberté. هذه طريقة يون أخرى وي من بين طرق يون لا. الحفاظ على أتباع ñu آمون. topp Amun إنهم ñoom يطوعون كل فريق بحيلة nee na فالخلق بعضهم عبد nee na ko للجاه ñenn ñi وبعضهم dañuy عبد jaamu dañuy للمال jaamu alal وبعضهم ñenn عبد ñi لقمة di العيش. jaamu lekk ñenn ñi di jaamu كثير daraja. من أهل مصر قد عرفوا الكهنة على nee حقيقتهم na gis nga ولم seen ينخدعوا fukkale fii nga بهم. koy xamee lekk rek lañ fi nekkee. السيدة زليخة تظن أن Zuleyxa جناب moom daa الحاكم yaakaar ni كوتيفار Côte يريد d'Ivoire أن يعلمني maa bëgg a عقيدة xamal أهل مصر pas-pas waa dëkk ويعرفني bi إلى عظمتها ak màggaayam وقيمها. ak seen tedd nga loolu la yaakaar moom Zuleyxa. بل أنا أريد déedéet man bëgguma loolu man أن أريك li ma bëgg dama laa bëgg a wan rek تفاهة seenu عقائد dox gi ñu أهل def مصر seenu pas-pas yi والقبائح nga xam التي ni تنطوي عليها. ngëm gi ñu gëm tegul fenn loolu laa la bëgg a wan waaye man xam naa li nga gëm yow Youssouf nga labbe yaa ngi noonu ñoo nekk ci restaurant bi. ها هنا قصر أمين lii mooy حوتب palais الثالث Amin الحاكم Xawtib الأكبر Athani nga xam لبلاد ne mooy مصر. gouverneur bu mag bi nga xam ne moo yor Égypte fii mooy palais
gis nga gaa yi ngi dugal seen. من هم ñii ñan la. لا يبدو لي أنهم من ñii xanaa المصريين. bokkuñu ci dëkk bi Misra de. هؤلاء جميعهم هم رسل ñii ay ndaw lañ yoo وسفراء xam ne الدول ak ay الأجنبية ambassades yoo وقد xam ne dañ حضروا di إلى yónni مصر ليسددوا pour الخراج ñu indi li السنوي nga xam ne mooy seen i impôt yi nga xam ne at mu jot dañ koy indi. وما هو lan mooy الخراج؟ impôt xaraaj mooy lan. يتوجب على الدول réew yi nga الواقعة xam ne تحت dañoo سلطان kawe nga xam ne dañoo حكومة yilif yeneen réew. أن تخرج dañoo كل war a سنة génne قسما yi من nga xamee ni إنتاجها mooy seen i ومدخراتها seen i لتدفع impli seen إليها mbay la ca jóge ak yooyu. وفي indi ko ci dëkk bi. المقابل نتعهد بأن نذود عنهم إذا bu ما ko تعرضوا defee moo للهجوم tax ñu mën leen a aar état bu mag bi mën leen a aar ndax bu ñu leen di song. ألا يسعكم أن تدافعوا عنهم xanaa بلا mu استيفاء mun leen a الخراج؟ xanaa mun leen a aar ca ñu bañ a joxe dara. لولا هذه الضرائب والخراج nee na لما ko أمكن yooyu ñuy حكومة joxe nag مصر أن mooy تسير tax nag الشؤون mu mën a gérer li nga xam ni ci la réew mi doxee علينا أن doxalin نكون réew mi. شاكرين لهؤلاء waaw ndax mu mën a dalal seen xel. ndaxte loolu mooy tax keesu état bi mooy tax keesu état bi dund. waaye mbokk yi xool leen ji gis ngeen waa ji gis ngeen tooñ yi tooñ nit ñi di dal ci seen kaw di هؤلاء leen jaay doole. المتوحشون جنود ñii معبد الإله أمون ay jikko yu انتظر baax yooyu lañ هنا yor. سأرجع فورا maa ngi ñëwaat انطلق léegi départal yow ma tabi leen ñii il faut ma lijjanti seen i mbir te gis ngeen bi ñu ñëw léegi li ko Yusuf waxoon nee na ko teranga yëpp ñu leen joxal ñoom war nañoo dalal seen xel bañ a tooñ kenn waaye gis nga ànd ak li ñu leen jox ci teranga ñoom waa église bi muy labbe yi tooñ rek ak duma waat ñëw leen توقف nee na ko taxawal توقف اذهب من هذه الناحية سوف أسد عليهم الطريق هيا انطلق bi ma baare leen ma dogale leen ba duñ mën a jàll gis nga dee mbokk yi gis nga duma rek ak nit tooñ nit ñi rek ak li ñu leen jox lépp ci wàllu alal ak ay tool ak ay jur yoo xam ne ñoom ñoo ko moom waaye teewul dañuy tooñ rek ah dogale nañ leen de على المقام لما سددت الطريق kilifa gi lan moo tax nga مرهم أن يعيدوا فتحها nga taxaw ci yoon bi la moo tax nga may baare da koy duma de nag jaal si génn ñu xool ko man إذا أثرتم الشغب والمتاعب ngeen داخل mooy tooñ المدينة ngeen مرة tooñ nit ñi ak أخرى dal seen kaw rek فسيعاتبكم danaa leen سيفي بدل mbugal sama لساني jaas yi daal leen di kaw هذه آخر benn كلمة baat bi loolu tey laa la koy mujjee wax du mën a ko nag وإياكم أن تعودوا moytu leen cee dellu nag amati معبد آمون église Amun du sàggane lii nga def de قل لألخماه demal عني Alexmaaw nee ko إن عليه أن يكبح جماح عسكر الإله أمون وأن يروضه na leen yar وإلا فسوف تناله مني شدة sinon عظمي danañ gis sama doole danañ gis sama taraay na dal seen kaw cay لا ينطلق njaay doole gis na ko ko man كان لابد لي من تأديب عسكر mënuñoo bañ a yar المعبد ñi nga xam ne الوقحي ñooy لقد soldaar تمادوا yi كثيرا في الوقاحة soldaar yi faaw ñu yar leen ndaxte هل dañoo ëppal يسعني أن أطير ضاربا بالسيف محترفا مثله؟ léegi est-ce que man mën naa jàng xeex إذا ci كنت jaaseeg ترغب في yooyu ذلك فما préparé عليك إلا أن تتمرن waaw على dañ la war a عموم préparé فنون ci lépp loo xam القتال dafa jëm ci wàllu xeex rek war nañ la cee waajal ak nañ nag ca Amin Xawtib Athali kilifa gu mag على المقام بوتيفار يطلب kilifa gi nga الإثم xam ne mooy للحضور Potifar بين يدي الإله mi ngi أمن bëgg a حوتب tudd si ci الثالث. yàlla ji ñuy wax Amin Xawtib Athali parce que ñoom buur bi yàlla lañ koy woowee nee nañ moom mooy yàlla ji ñaareelu yàlla bi moom yàlla la jabaram yàlla la Amun yàlla la kii mooy Amin Xawtib Athaalis mooy gouverneur bu mag bi moo jiite réew mi yëpp nag mooy kilifa gu mag gi ndaxte dañu am ñaari kilifa diina ak kilifa
gi nga xam ne mooy kilifa ak diin mooy nguur gi moom mii nag Côte d'Ivoire moo topp ci ki nga xam ne mooy ci wàllu armée moo topp ci ki nga xam ne mooy gouverneur bi. gis ngeen Youssouf de mbokk yi xamul fii ndaxte mi ngi fi doog a dugg te daf ko yéem jaaxal ko lool waaye ñu xool ndax moom dana sujjóot sëgg taxaw kii sëgg moomu taxaw rek. فليحيى الحاكم المطلق لبلاد مصر وأهلها ki nga xam ne mooy jiite Misra ci di ko àtte yàlla ju mag ji Amin Xawtib ñu ngi lay nuyu di la ñaan nga dund ak jàmm te tamit yàlla nga dund yow mi nga xam ni yaay Côte d'Ivoire dundal ak jàmm. Côte d'Ivoire. نعم يا مولاي. am kilifa gi. هل قمت مؤخرا بزيارة المشغل الخاص xanaa da ngaa jóg spécial pour ziyaare ji bërëb bi. ما خلع عالي المقام أمين حوطب لا يسمح لأحد من الخلق بالدخول إلى مشغل الله. بدا لي أن الآلهة قد شمرت عن سواعدها وباشرت بنفسها تكوين هذا الولد لتهديه إليه. من حبة الدر هذا؟ kii moom ban jiw la. kii ban façon jiw la. إنه مساعدي ومرافقي. kii moomay dimbali mooy ànd ak man. اشتريته مؤخرا. dama ko jënd bu yàggul. هل قلت مرافق؟ ndax wax nga ndax loolu am na. Côte d'Ivoire. هل عدت صبيا في زمرة الأولاد أم تراه ولدا يجاري الأكابر؟ wala yow xale moo lay diriger léegi. ظاهره ولد xale bi li ngay gis ni biti gi xale la waaye biir gi moom mag la. أي عالم هذا الذي لم يتعلم بعد أن ينحني احتراما وتعظيما لآلهة مصر؟ bañ maa màggal nga naan borom xam-xam la lu mu ko nekkee. لم تتح له الفرصة amul woon temps pour mën a jàng yi waa dëkk bi xam yooyu moo tax xamu ko nga baal. أيها الصغير. xale bi. هلا قلت لي ما اسمك؟ wax ma sa tur. يوسف يا Youssouf laa tudd yow kilifa gi. لكن سادة waaye القصريون kilifa yi يوزرسيف waa pale bi ñoo may tuddee Yuzarsif nga xam ne mooy làmmeñu waa dëkk bi. Youssouf buñ ko waxee turu ibrani la yow kilifa gi turu ibrani mooy ku am njàqare loolu lay firi Youssouf mooy ku am njàqare. بعدا للحزن عن هذا الوجه الحسن. يوزرسيف اسم يليق بهذا الغلام أكثر. jaboot gaa ngay ñëw nag. waaye ñu xool xale bi mi ngi xool mbokkam mi bayee ko fi xale bi moom xool na Youssouf waaye gis na Youssouf su jootalu ko. حسنا يا يوزرسيف. jërëjëf Yuzarsif. Côte d'Ivoire يزعم أنك Côte d'Ivoire فاقد الرأي. daa jàkk ne yow amoo xalaat. قل لي. wax ma. كيف ترى جلال وعظمة مصر؟ màggaayu Misra réew mi ni màgg noo gisee. التباهي بالفضائل في محضر الأكابر kilifa yi nga مذموم xam ni لمجازفة ñi nga xamee الأدب ñoo fi nekk ci wàllu ولكنني teggin سأقول نزولا dinaa leen wax waxu عند wàcce sama رغبة bopp من nag ci waaye nag ci ni nga ko bëggee rek naan wax sama xalaat moom. إن جلال وعظمة màggaayu بلاد مصر réew تبعث على dafay الحياة topp day إنها continuer jëm تذكرني ci li nga xam بالشم ne من mooy الجبال mooy الراسية njàqare وبالأطواد waaye tamit mi ngi العظيمة mel ni montagne boo xam ne poson daf ci jóge di wàcc ñëpp jommi nañ. لكنني أعتقد أن هضبة يكثر فوقها العشب خير من جبل عال وأجمل ñax moo xam من ne dafa نبات sax ci suuf الأرض moo gën تأكله lu الأرواح. nekk ca kaw ca amul njariñ mi ngi leen di caax de dégguñu ko de allahu akbar. أحقا ترى سطوة مصر وعظمتها بمنزلة الشم من الجبال الراسية؟ poson bu jógee ci kaw كما di قلت wàcc أيها الموقع comme ni nga ko déggee rek. ولكن ما أجمل waaye أن dara تسخر gën a rafet السطوة لإغاثة nga tàggat ñi البؤساء nga xam ne ñi nga xam ne amuñu doole amuñu kàttan nga taxaw leen. أحسنت يا li nga wax rafet يوسف. na de. لقد برهنت على أن ادعاء الحاكم ay كوت preuve yu leer ديفوار ci li nga xam ne moom لم la يكن واهيا. li nga wax li rafetal nga dëggal nga la nga xam ne moom la Côte d'Ivoire waxoon ci wax ni sa biti xale la waaye sa biir mag la ndaxte cax yi nga joxe cax yu am doole la léegi lan la koy bëgg a jox daa mel ni dégg na lu
dégg na lu ko convaincre lu dal xelam léegi nag su ngeen di takkaay loolu takkaayu jamaa la bu rafet boo xam ne daawul génn kon bu génne ñu war koo joxe cadeau rek mooy buur bi daa dégg lu ko yéem jox na ko doom ja pour mu jox ko mbokk yi ñu bàyyi xel xale bi tamit jàkkaarloo Yusuf ci kanam danañ ko xam mooy doomu buur bi solo na ko ba pare sujootal ko yaay jaa ngay bëgg a jóg gis ngeen ko waaye Yusuf moom sëggul sax yaay ji jommi na de هذا الخضوع li toroxlu gi ngay def waroo ko def de من لديه دماء الآلهة koo xam ne dafa am deretu yàlla warta sëggal nit ما حصل خارج عن إرادتي ne ko li ma def moom sama bëgg-bëgg rek la لقد أثار استحساني على حين غرة ba ma gisee xale bi daal daf maa yéem moo tax ma kontaan ci moom moo tax ma def loolu dégg li ko yaay ji wax ku am boo xam ne deretu yàlla dafa nekk ci warul sujootal kenn هل قصدنا الحاكم ndaxte Potifar dafa bëgg a wax ni yow benn borom xam-xam nga bu ñu ñëw di ñu amal xam-xam ne ko déedéet حضرت بين يديك شاكرا إليك استبدال وتوحش عسكري معبد الله waaye tamit wax la li xew li nga xam ne moom la waa église bi def كل يوم أن يثير jamono ji nekk ñi ngi tooñ waa dëkk bi di leen duma di leen néewal doole من غير أن يكترثوا لأحد kenn أو tooñu أن leen يلتزموا بقانون أو lépp ميثاق luy xam ne mooy tërali mu dëkk la ñoom ñu ngi koy violé ñoom ñu ngi wàcc yoon وأخشى ما أخشاه أن يعمدوا إلى الانقلاب على حكومة مصر إذا لم يتم التصدي لهم لكن التصدي لأمون وكهنة المعبد كفر محض nee na ko di jéem a dal ci kaw yàlla yi loolu ak weddi la ليسوا في كفة nee na ko ñoom nekkuñuy benn ndax التزامنا بتعاليم الإله آمون xam leen li nga xam ne mooy yàlla yi amoon مثيري القلاقل dañ من caa war a yem الكهنة rek المستبدين waaye ñoo xam ne dañuy jalgati di def loo xam di yoon loolu إنني wóor لا أرغب بأن أستعجل ñii المواجهة foo ma jaamaarloo ak ñoom faaw dinaa def lu mu gën a gaaw ma jaamaarloo ak ñoom أنا tooñ أعد ba العدة dina لمواجهتهم وأنت préparation عليك pour mën a أن تداريهم jaamaarloo ak ñoom kon yow na nga préparé حتى يحين الوقت da nga المناسب déglu ma nag ba waxtu wa jot نستقر جميعا على الرأي ba ñëpp xam ne bañ dëppoo ci benn xalaat ñeent seen may ni ma leen di songe waaye nañu xaar ndànk rek soxna si àndu ca ndaxte moom dafa gëm église bi dafa gëm labbe yi kon ñaaroo taxoon Potifar ñëw mooy présenté ko Youssouf waaye tamit boole ko ci tooñ gi nga xam ni moom la waa église bi di tooñ waa dëkk bi te nee na ko ba moytul waa ba dëkk bi bu ñu wëlbatikoo danañu fayu goo xam ni dana yàq ormay réew mi dana yàq ormay dëkk bi ndaxte ñoom commencé nañ ko yàq kon nañu moytu loolu waaye ñu déglu leen ndeysaan يحق لك أن تزهو بنفسك na nga préparé sa bopp فلم يسبق لي أن رأيت ولدا بجمالك ndaxte man xale bu mel nii musuma koo gis أرى أسخى منك في man هذه tamit البلاد ku baaxee ni yow ku tabee ni yow musuma koo gis yow tamit gis nga buur bi tàgg na Youssouf waaye Youssouf delloo na ko teraanga ja nee na ko na nga bàyyi xel sa bopp yow xale bi ndaxte xale bu taaroon yow musuma ko gis mu ne ko waaye tamit man ku tabee ni yow musuma kaa gis تنتظرنا معركة حادة nee na ko am na guerre bu ñuy préparé am na guerre bu ñuy xaar فتهيأوا لها waajal ko nag yow yow nga xam ne yaay Hunifar kii mooy Hunifar mooy chef d'état-major bi moo jiite armée bi nga xam ni moom la Potifar yor على ملأ من الناس وأمام أنظار الجميع راح يضربني بالصوت على رأسي mi ngi boole ci nee na waa ji daf ma doon dóor ci kanamu nit ñi لو كنت أنا ma ne bu ma nekkoon place Potifar قتلت قائد dama lay rey عديم الجدوى dama lay على rey شاكلته لكن بوتيفار غدر بي daf maa واستغل daf maa غفلتي toroxal ci kanamu nit ñi ma doon toroxal da doon boole ci ndeysaan لو كنت أعلم ما الذي boo ينويه xamoon li ma yéene لما أمهلته طرفة kon duma عين xaar dara إنه أحقر من أن يجرؤ على التصدي لي وجها لوجه dama xeeb sax jàkkaarloo moom kanam ak kanam nee na ko noppil ngay mel bul mel ni لكنك لست سوى ثعلب yow ngay ab yaa ngi mel ni njàppaan rek boo xam ne da ngay wax ak kanamu gaynde rek قل لي كيف نصنع waxal sa caaxaan it teg ko ca nga wax li nga war li ñu war a def أمام باب دارك وتسألني المشورة nee na ko daal dañoo war a diisoo نصنع معه سيد léegi nan laa war a def moom laa lay laaj parce que du ma mëduma ak ni ma xeebloo ci kanam nit ñi ba pare ni dana dal suñ kaw أبدا أن بوتيفار na nga xam ni Potifar ak kilifaam gi فقدان العداء ñi لآلهتنا ngi commencé tasaare ak noonoo ci yàlla yi rawatina yàlla yi amoon ñi ngi noonoo ak moom لكنني لا أعرف ماذا man nag léegi nag lan laa war a def لا أرى أن الأمر يحتاج إلى تفكير laajul xalaat علينا أن dañoo war a نعاقبهما dal seen kaw وبقسوة xeex ak العين ñoom ومن amul xalaat الذي يستطيع kan moo mën a xeex ak ñoom kan moo ko mën a du ma yow أم عديمو الجدوى wala من ku amul جنودك ku amul njariñ ñu mel ni yow
da ngaa mën a xeex ak ñoom. لو كان عندي وفرة من الرجال su ma amoon ay góor yàlla ak ay armée. لطهرت مدينة طيبة kon من دنس danaa حوتب. setal dëkk bi ci ñu mel noonu. لبرهنت على ذلك nee na ko boo اليوم. ko mënoon def nga ko tey kon boo ko mënoon da nga koy def lu tax ñu duma la. بوتيفار وسيده Potifar أمين kilifaam gi حوتب Amin Xawtib ñoom ñaar في ذروة القوة ñoom ñi dañoo am والابتداع. doole ca dañuy وليس song معلوما waaye nag xawma ليس ni معلوما أن يكون النصر حليفا damaa yaakaar ngañe pour ñu gañe nag bu fekkee jaamarloo ñoom yaakaaruma ni danañ gañe nag ñun. لذا kon li ñuy def mooy أرى من الأجدى أن نعمد إلى مداراة dañoo war a seet ñi leen wër حتى تحين الفرصة الملائمة seet للاقتصاص منهم. ba ñu seet ba heure bi jot ak ban ñu am benn fursa mooy temps boo xam ni danañu mën a seet nu ñu jaamarloo ñoom waaye nag du xeex ci jaasi xeexum xel ak xalaat ndaxte ñoom dañoo am doole te ñu ëpp doole. kon gis ngeen pare nañ Youssouf ma nga ànd ak kii nag di dellu ngir ñaari objectif yi ñu demee woon mooy Potifar présenté Youssouf ci Amin Xawtib waaye tamit wax ko li nga xam ni waa église bi ñu ngi koy commencé def muy labbe yi ci tooñ ak jalgati waaye gis ngeen Amin Xawtib ndigal ba mu ko jox mooy na préparer guerre parce que ñooñu il faut ñu dal seen kaw. رودامون نعم سيدي إنه غلام xale bu am فطن xel la وموهوب xale bu أرني ماذا bu am ستفعل ëllëg la. أريده أن يصبح dama bëgg mu قويا nekk ku am وشجاعا doole nekk jàmbar nekk soldat. ماذا يتوجب عليها lan laa war a def kon. الحاكم بوتيفار بوتيفار يريد منك أن تعلم dafa bëgg nga xamal يوزرسيف فنون Youssouf القتال façon بأكمله. xeex yi. علمه كيف يقاتل بالسيف xamal ko nu ñuy jàngale ويطعن بالرمح ويمتطي الخيل أيضا lan la ñuy war a fas. وكن lan la على ñuy sànni يقين xeex nan la ñuy أنه door a لن jaar. يبدد جهودا سأبذل قصارى جهدي في تعليمه جميع فنون pour القتال mu mën ko mu ne lépp لا lu ma mën تقل dinaa ko def شيئا. façon xeex yëpp dinaa ko jàngal maanaam xeeti xeex yi. cooy kon gis nga Youssouf beneen yéeg a ngoog تعال معي ñëwal ànd ak man léegi nag tàggat gi lañ koy defal. إلي بسيف andi leen التدريب ma jaasi bi ñuy entraîné bi ñuy tàggatoo dafa am jaasi yoo xam ne pour tàggatoo la mooy jaasi yooyu nga xam ni bant lañ ko defaree. mooy jaasi. ولكن هل هذا lii سيف؟ lii إنه jaasi la سيف للفتيان nee na lii jaasi xale yi la. فالذي يطمح إلى أن يحمل سيفا من ki nga xam ne حديد mënta gàddu weñ. عليه في البداية moom أن buy يعتاد tàmbali السيوف lii lañ koy jox الخشبية muy bant bi ci lay جاهز؟ tàmbalee jàng xeex. ku mënagul boo ko joxee weñ rek mu دافع gaañ عن boppam نفسك. aaral sa bopp nag. أحسن rafet na de ni nga def baax na. يتوجب عليك أن تمنعني من da ngay أكسير fexe ba بعض bu duma la ذلك laal بسيفي fexeel ba duma la laal man. ah gars yi tàccu nañ ko ndax te mi ngi استعد préparel. ah moytul boobu jàll na de. لو كان سيفا bu doon حقيقيا jaasi لفريتك dëggantaan la فريا dinaa la daggate. أنت أضربني man léegi door ma man. أنا أطعنك ma door بالسيف. la jaasi. أجل اطعن defal li بقوة ngay def na ànd ak doole aywa. سوف تتألم kon day جدا metti. وقلبي لا sama xol يطاوعني. mayuma loolu. افعل مثل ما defal أقول li ma لك. la wax. تحرك yëngatul. لا بأس garaawul سأفعل ما danaa تريد. def li nga bëgg. ah. Zuleyxa ma nga ne la mbokk yi di seetaan. هيا قف هيا juwal taxawal juwal taxaw. أحسن rafetal nga. Kalima maa ñëw na. mooy bras droit Zuleyxa mooy taxaw ci wetam. حضر الحاكم بوتيفار kilifa gi Potifar mi ngi bëgg a dugg si ci. ndeysaan gis nga moom ci wàllu yëglu même bu dee sa borom kër la day yëglu bala muy dugg si kon xale yi war nañ leen a yar ci loolu booy dugg nekk wala booy dugg sa kër nga yëglu même bu dee sa néegu papa la wala sa néegu yaay. يحيى سيدي kilifa gi sama kilifa على gi مقام بوتيفار Potifar na تحيا dund سيدتي sama رائعة soxna الجمال tamit زليخة. borom taar bi na daal di dund moom ماذا tamit. تفعلين هنا؟ looy def fii أراقب يوزرسيف damay xool Youssouf ni muy entraîné ci jaasi. كيف كانت رحلتكم waa إلى seen tukki ba المدينة nu mu demee وتجوالكم nan ngeen demee ca tukki ba. علينا أن نعده dañ ko حتى war a يشتد préparer bu عوده baax a baax ويصير ba mu dëgër مقاتلا dëgër xale bii xale mbir a ngi ci moom. اليوم بدا لي أن الخوف قد انتابه
ونحن نسوق العرب bañuy dawal sareet ak yooyu أمون. ba dajeeg ci ña ci église ba xeex na ñoom jaamaarloo na ak ñoom ndax dañu doon jaay doon كان لابد من تأديب ñooñu dañ leen war a yar amul moom ci boppam lañu yar ak taalibe bi وبعدها ذهبت ويوزرسيف bi ma لقصر paree bi ma الملك jógee أمن foofu nag حوت ci waajooju ma doon jaamaar lool dem naa ànd ak moom ca pale ba لقد رفع يوزرسيف رأسه wallaay yëkkati na ma Yuzarsif yëkkati na ma yëkkati bu kawe إنه لا يجارى في الحنكة والذكاء waaye xel mi foo ko natt rek romb لقد na ko استحسن الملك إجاباته waaye tamit البديعة buur bi rafetlu na tontu yi nga xam ne tontu na ko moom Yuusuf yi mu ko laaj yëpp tontu na ko عمد أمن حوت Amin Xawtib nag إلى سلسلة من اللؤلؤ léegi jël na li ñuy wax or daal di ko koy jox أمن حوتب الصغير Amin Xawtib mu ndaw ma na bi نفسه وانحنى أمام moom dafa يوزرسيف sujjootal sax وهو Yuusuf يقلده السلسلة daal di koy solal li nga xam ne mooy or bi mun ko déedéet loolu mënta nekk هذا waaye loolu mënta nekk waaye loolu mënta وذهل nekk جميع من حضر ne ذلك ko loolu المجلس jommal na ña fa teewal ñëpp jaaxal na leen وحاولوا أن يمنعوا أمن حوتب الصغير dañu ba Amin Xawtib mu ndaw قلت bi sax لك إننا سوف doon nañ ننتفع ko ko إذا bëgg ما a tere اتخذناه ولدا waaye xale bii daal mujj na daal xam ni kii moom ay mbir yu bëri ngi ci moom لا يراودني الشك في sikki sàkk أنه amul ni سيسود xale bii الحكماء dana dem ba ويبذهم jiite kilifa yi جميعا وهذا ما آمله loolu mooy sama yéene loolu laa bëgg kii daal dama bëgg ëllëg mu nekk kilifa gu mag a mag ah mbégte duggaat na Potifar waaye dugg na sëriñ soxnaam sii di Zulayqa kon loolu mooy alxalqa الثالثة عشرة